ci anarchie ku ko bëgg a dindi da nga koy utal procédure. maanaam loo xam ne doo ko yàkkamte da ngay ànd ak ñun di ñu teete ndànk par ndànk ñu jógee ci priorité bi dëgg la mooy sécurité mais bi mu demee dindi mbaar yooyu ñooñu nekkoon nga xam ne kenn xamul lan lañu. mais loolu ñëpp a ko rafetlu man de dégguma woon ku ne woon lii jaaduwul ñëpp xam ne ñii fii ñu occupé normalul mais dugg ci ay garage su mécanicien di yenu ay oto ci territoire yi di sànni ci àll ba di maasale ay terrain non maa ngi ragal ne mën naa ëppi loxo buñ ci teelu la wax la leen daloon ci Colobane da leen di dalaat gis nga Assane suñu loi yii nii ñëw rek ne damay appliquer loi à la lettre ku ko ci bàyyiwul a def di nga yàgg jël décision delluwaat ginnaaw imaginez maître Bamba bi mu ne loi bi day tere yalwaan xam nga lu mu ci teg waaye yooyu yëpp après mën nañoo xool rek nuñ ko gën a baaxalee kon xam nga ne am na problème waaw yalwaan nan ngay bindee ab loi loi buy tere yalwaan ci réew mi mais xoola ca booba jamono nekk ci réewum sous-développé ay nit nekk fa ñii handicapé ñii silmaxa ñii amuñu liggéey ñii xiif ñii yow nga xoola nga am sañ-sañu bind loi buy tere yalwaan